jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal buñ ne Blanc Ndiaye am na borom kenn na tax waaye buñ ne asraaru réew mi am na borom kenn na tax kenn kooku la ñu seet si tey fekk si ko ci bërëb yi nga xamante ni daan na fi faral di fi recevoir ay ganam ci bërëb yi nga xamante ni daan na faral di fi fajee ay aajo waaye daan na faral di fi duggee xalwa du kenn ku dul Serigne Mokhtar Sylla génnoon na nag lu yàggul dara am lum ñu waxoon ci ay révélation yu yéeme ci réew mi bi mu ñu waxee ci Ousmane Sonko ñi xëy yëg information que ni Ousmane Sonko mën na bokk élection 2024 boobu ba léegi ñi ngi daw ci ginnaawam ngir génne ko vaar ko ndax la mu waxoon dëppoo nag la am waaye xëy na tey la jot gi doog a am ngir ñu mën a toog ak moom tey nag sëñ bi am na lum ñu wax ci novembre bi dugg si na daanaka waaye sëñ bi am na yu yéeme yoo xamante ni nee na dina xew ci novembre bi comme na mu ko waxee woon ci octobre bi mu ñëwee la ñu gis coowal Aziz Ndiaye bi ak Aïcha Rasoul gis nañ Aziz Ndiaye ak Miss soxnaam sa dem na te sëriñ bi junjoon nañu lu mel noonu ne nañu ko xaar ci biir coow loolu nañ ko xaar ci octobre bi waaye nee na coow loolu dinaa ci wax gaaw jàll ci novembre bi ndax li ñuy xaar ci novembre bi dafa bari ma ne ko novembre bi làmb Eumeu Sène Tapha Tine ci la bokk ne ko novembre bi nag bokk na ci làmb Modou Lo Ama Baldé mu ni ma kaay ma wax la ci ñaari làmb yooyu yëpp luñ la ci mësta wax coow li bari na waaye bu guddi jotee ku ne xam nga fa ngay fanaani balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Mokhtar Sylla suñu kilifa tay gi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan cheikh bi bismillah. Mouhamadul Amin maa ngi lay nuyu di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga àndal muy say technicien di jégalu bu baax a baax ndax mel na ne jotaay bi ba ngeen ko sàkkoo léegi yàgg na waaye bu ñu bari xamul tamit yéen xam ngeen waaw barab bii ngeen ma fekk xam ngeen ne ci xalwatu laay soog a noppi waaw moo waral nii ngeen ma fekkee alhamdulilahi rabbil alamina maanaam lu dul jàmm waaw du am ci réew mi insha allah tabaraka wa taala képp koo xam ne jël naw ay bëgg koo andi fii Sénégal wa rabbul kahbati ay wa du ko may sama émission tey bii nag waaw wala sunu jotaayu tey bii waaw boo gisee li tax ma jël alquran ndeysaan sa wéetal ab jullit laa te bëggumaa dem sawara waaw Sénégal fen yi daa bari lool Cheikh Mahamadul Muntaxa waxoon na ko hafidahullah wa raa ndeysaan kon li may wax lépp dama bëgg kii doon ci seede ndeysaan ab jullit laa te bëggumaa dem sawara insha allah lépp lu ngeen dégg fii dëgg lay doon mais sëñ bi ci yow lañ mës a gis ku génn xalwa une semaine après xalwa bi day mel ni mi ngi ci biir ndax lu weex dong lay sol du lekk luy dund ba pare parfum yi mu daan utiliser ci biir xalwa gi moom lay continuer di utiliser pendant une semaine mel ni xalwa yi ngay def bokk la ñuy faral di dégg. waaw sëñ Mouhamadou Amine man yàlla daa def du ma mottalikoo mbubb mu rëy xam-xam bu nekkee ci yow waaw da ngay stable doo mottalikoo mbubb mu rëy déedéet yàlla mi amut kumpa ci dara xam na ne waaw sëriñ si gën a rafet ay wata ci réew mii wata ya ñuy dawal waaw lañ ko jëndee waaw mooy njëgug li may jëndee sama parfum yi may sotti ci sama perkaal yi may sotti te mbubb bi muy masal ñu koy wax perkaal waaw maanaam lii mbir tey mbir mooy waaw maanaam mètre téeméer ak ñeent fukk lay jar allahu akbar la ma bëgg a wane foofu mooy ñu xam ne waaw lii tax ñu mën a ànd ak malaayika yu sell yi mën a jonjoo ak ñoom waaw ba maanaam leer guñ mën a fajee aajo waaw loolu ci set ak sell ak nekk ci alxoon ak nekk ci tur yàlla ci la nekk waaye mbubb yu rëy yi ñuy mottalikoo maanaam ab sëriñ waaw du mottalikoo mbubb mu rëy déedéet ab sëriñ ci jëmm lay nekk Mouhamadou Amine wallaahi damaa bëgg leeral lu baree bari caaxaan yi ak tappale yi daa bari gone yaa ngi foowee métier mi ñoo ngi koy yàq te ak dëgg la goo xam ne mag ñi dañ ci daan fal démb daan ci folli waaw lan moo tax li ëpp ci réewum Sénégal fi mu ne jàpp nañ ne ñaan yàlla du liggéey du métier lu tax te sunu boroom wax ci téeréem bii ndeysaan ne wa allama aadama al asmaa kullaha lépp loo xam ne nekk na ci kawnu bi ci l'univers bi te amoo tur waaw xamal naa aadama la muy wund ak la ci nekk ci sayir ak baatin la ilaha illallah tubaab bi gëstu wala ña suñ borom may xam-xam ci wàllu googu wetu médecine ga génn na ci ay comprimé ne lii day faj ñu ne ko waaw nangu nanu ko man Mouhamadul Mokhtar ndeysaan misaal mi sama bopp laa koy joxe ndax moo ma gën a jigéen ma ne garab yii ak gàncax yi ak ay alxuraan yi kat sama borom xamal na ma ci nangam dama ciy faj dama ciy def li ci dindi
nit ñi daal di bañ. oh taw billaahi lazi laa ilaha illa huwa sama borom xamal na ma ci alxuraan ak ci turu yàlla ak ci turi garab yi ak gàncax yi ak ndundat yi ak xayawaanaat yi ak rabi géej gi ak rabi jéeri yi loo xamante ne waaw bu ko mindee fi sama borom yi xamoon billaahi lazi laa ilaha illa huwa ku cancer dañ ma koy indil ku diabète dañ ma koy indil ku AVC dañ ma koy indil man maa yëkkat sama loxo wax ni mbooleem tawat yi dal nit ñi ñu dem ci docteur yi ñu xool leen ba lottal ne mënatuñ leen a faj ña tawat yooyee dal nañ leen indi ma faj leen loolu Mouhamadul Amine juróomi at a ngi nii ma koy wax waaw tawat yi jaaxal docteur yi ba mënuñu koo faj xale yi mënta wax léegi bari na rab bi ko waral xale yoo xam ne seen xel yi dafa gàtt ay xale yoo xam ne duñu tëx duñu dégg waaw ay mag rab yi di sonal nit ñi di leen foowee ñii di cancer ñii di diabète ñii di AVC ñii di jalis tawat yi jaaxal tubaab yi ba mënuñu koo faj laa wax waaw ñim dal nañ leen indi ma faj leen ci téere bi sama borom moo wax ci alxuraan ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in alam wax man gëm naa ko ndax dama caa teg sama bët lépp dafa leer naññi Mouhamadou Amine bis bu yàlla sàkk ñu indi ci daara ji nit koo xamante ne buñ koy indi day raam wala ñu koy jàppoo te wa rabbul kaxbati bu fanweeri minute du ma ko def ci moom bu ma ci noppee mu ne coowu génne dem dox ay soxlaam jamono ji nga toll bariwaa na ku fiy toll wala bariwaa na boo fi tollee da nga naan doo seet da ngay gis ne jàq nit ki ndax doosu xalwa bi moo wàccagul boo ne jàq nit ki da ngay xam la damay aajoom ak la ko yëkkati waaw damay wax ne ab sëriñ waaw li fi ak nit ka lay ñaan loo mënoo toog fii ci Sénégal waaw mu toog ca bitim réew wallaay lansi mi dal na ma lu yàggul dara waaw te ki ma siqal loolu bu déggee sama wax dana xam maanaam soxna si boppam ci jëmmi boppam la doon waxtaanal ci taxawaay bi mu taxaw ci biir xalwatu bi fekk maa ngi fii nekk ci xalwatu moom ma nga fa nga xam ne moom mooy maanaam bitim réew waaw Angleterre la nekk waaw dama ko jot téléphone waaw ne ko yaa ngi doon waxtaanee ak sa soxna nangam ak nangam ci mbirum taxawaay bi ak yéex am doom mën a ko sarax sàngam la ma ko wax ci sarax lu niiw la ne ko boo ko génnee képp am doom ndax rab moo la gàllankoor te loolu mooy ab saraxam maanaam yow am na loolu mat nga ci seere jamono ba nga xam ne dama daan feet képp def naa ci feet miracle goo xamante ne néew na nga gis ku ko def ndax da ngay yegg si ma jël li nga xam ne moom mooy ab biteel ubbikool ay picc génn toog ci sa mbagg mi ma jël ci benn ŋaaŋal ko génn ci lu mel ni ab sàll ñu bind ci sa tur ak sa tur yaay ak sa mbir yëpp ak say mbir yëpp waaye fii may waxee yow nii étape boobu weesu naa ko képp koo xam ne yaa ngi seetlu ab sëriñ wërta toog naan ku weex kaak ku ñuul kaak ku gàtt ka déedéet man lu leer nañ ñi laa lay wax nga xam lii ma lay wax lu mu doon waaw ak ay tur yooyu tudd yu leer nañ ñi képp koo xam ne bëgg dangaa seet fii may waxee yow sa tur ak sa tur yaay daaka na jëru ko sa loxo sa tenxum ndeyjoor bii foo mën a nekk ci àddina sa tenxum ndeyjoor bi lii xonq ci sa loxo bii waaw foto ko nga yónnee ma ko ma wax la ci say mbir loo xamante ne wallaahi la nga siy mis Mouhamadou Amine dama laa wax ne la waaw sirru ba Souleymane yoroon ndeysaan ba tax mu toog ca Quds wax ne wa ubriwul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi isnillahi wa unabbiukum bima taakuluna wa ma taddaxiruna fi buyutikum yonente yàlla Iisaa laa bëgg a wax sirru ba mu yoroon ba tax mu wax ne wa ubriwul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi isnillahi wa unabbiukum bima taakuluna wa ma taddaxiruna damay faj feebaru ngaana di faj feebaru siti di nga wax ci baax ba àgg ci wax ne li nekk ci seen biir kër yi sax mën naa leen koo xibaar ak li ngeen dee ci seen jiba yi yonente yàlla Suleymaan sirru ba mu yoroon ba tax suñu borom wax ne fa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruxaan haysu asaaba nga xam ne jégg na nit ñi waaye ngelaw li sax sama borom da koo tàggatal waaw te ngelaw lu am doole la mu toog fa mu toog tàggat jinne yi di leen liggéeyloo tàggat sayaatin yi di leen liggéeyloo wa sayaatina kulla bannaayin wa xawaasin wa aaxarina muqarraniina fi l-asfaad sirru boobee laa la wax ne la sama borom ma ko doon mayee jugu fi sëñ Tuubaa nee na wa tallu xad yabdu amaamal wabli wal fadlu lil waabili daal di talli lii may wax nag waaw alxaqu min rabbikum fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur waaye sirru boobee mi ngi fi mi ngi fii ci kër gi téere bi moom amul sikk ci ne waaw dama ciy fal di ci folli ndeysaan lépp loo xam ne ab jaam bëgg na ko te amu ko dafa amut tawfiix mën a yegg si ci noonu wala mu yegg si ci noonu ba pare ay waswaas di des ci xelam waaye képp koo xam ne wommatu na ba yegg si ci noonu te bàyyi noog boppam billaahi li si laa ilaaha illaa huwa ku ñuy ñeelee doon te lépp lu mu bëgg ci àddina dana ko am ndax sama borom pare na yàlla dafa dogal dafa àtte ba noppi soo ko dogal waaye sëñ bi dañuy faral di dégg ci say jotaay nga ni li la gën a yomb li la jaralul déplacé wu li la jaralul fanaan ci der mooy yëkkati nit ki ba mu tiim ay noonam
defal ko ba buntu xéewalam yëpp ubbeeku loolu mel na ni moo la gën a yomb te jaralu la fanaan ci der. waaw loolu sëñ Mamadou Amine liñ ci wax dafa bari loolu fal ak folli. waaw ak yëkkati nit jox ko ndombal tànk. loolu day loo xam ne damaa judd fekk ko ci samay wayjur. ndeysaan ñu judd fekk ko ci samay maam. maa ngi liggéey ci fal loo xamante ne. waaw. maanaam sëñ Mamadou Amine ni mu ma wóoree ne. ñiy laaj réew mi. képp ku ci sa borom njëkk def tawfeex mu yegg ci man. dana ko am. waaw loolu damaa leer man. te wallaay naa sim du ma ko ñaanal. doo ñaanal kan. ka dikk ci man bëgg a jël réew mi. waaw du ma ko joxuk ñaan juróomi mbir laa koy wax. yoo xam ne mën na koo defal boppam. waaw képp ku fi jiitu buñ ko defalee mu jot ci réew mi. te moom moo koy defal boppam. maanaam dafa am lool. waaw. da ngay dem. fa nga xam ne moom mooy Touba. waaw. nga laajte 2012. waaw. ana tuut tànk ba nga xamante ne ma nga woon Mauritanie booba di jàng xam-xam. waaw moom lañ fa jëlee woon ca bari ba indi ko ci réew mi. waaw ngir mu ñaanal Macky Sall ba mu noppee delluwaat yeggale ji am jàngam. dafa bari yooyu booy leeral dafa am ñu lay tënk. waaw ba doo ci mën a dugg. dëgg la. waaye ala kulli xaal Mouhamadou Amine. waaw. maanaam yow li may wax mën naa la koo seereel. waaw ndax lu bari da nga koo xam. lu bari da nga koo fekkee. dafa bari seere yoo xam ne tamit jaar na ci yow. waaw alhamdulilah ala kulli xaal bu loolu jàll it. waaw mbirum seet li ma ci leeralal dama bëgg sëñ si di wax lu leer. ci wàllu seet daal. waaw maa ngi gis koo xam ne. da ngeen koy faral di dalal ci seen télé bi mi ngi kaalawu kaala yu bari. waaw. dëgg la sax am na la ko sa borom may ndax nit ku xam dara. boo ko nee jàkk di nga ko xam. waaw waaye damaa bëggoon maanaam mu gën a wut ndimbal ci turu yàlla. maanaam mu gën a wut ndimbal ci turu yàlla. ci turu yàlla maanaam mi ngi gis waaye li muy gis léerul. li ko waral mooy. waaw. am na rawxaan yu am doole am xuddaam yu am doole. waaye dañoo màggut ba toll nañ war a toll yi cëpp dañuy nelaw ci biiram moo tax du wax lu leer. la ilaha illallah. seen waajur yu ngeen dalal lu bari rek borom kaala yu bari. waaw. gis naa sax muy wax ne. sëñ nan Barhama sëñ As Barhama. waaw gis naa sax muy wax ne juróom a ngi nii ñoo xamante ne tudd na la Biram Souley tudd na Déthié Fall. tudd na Guy Marius. tudd na El Malick Ndiaye tudd na juróom. waaw ne xawma gis naa ku ci yéeg jëm asamaan ñeente ñi def ci xam nga loolu leerut. waaw man damaa bëgg ñuy wax lu leer nañ ñi. dëgg la. mboolem yi fi mas a jaar. waaw. nañ dellu man comme meex nga vaar ma. musuma toog naan ku weex kaa ku ñuul kaa kay nangam ak sangam la may wax dama koy wax mu leer nañ ñëpp xam ni lii laay wax. waaw. insha allah tabaraka wa taala bu ñu yeggee ci novembre. waaw tukki bi nga xam ne noo ngi koy waajal. waaw nga xam ne war na maa ànd ak yéen dem fa nga xamante ne moom mooy Dubaï. bu ñu fa bàyyee ko war nañoo dem fan ma yittewoo. waaw. lu bari yow dañ cee mat seere. waaw ay kilifa ñoo xam ne ay naar lañu. yittewoonu ci ay mbir. novembre bu ñu fa jugee ñi ngi war a jaar fa nga xamante ne moom mooy Qatar. insha allahu tabaraka wa taala li ma war a leeral dëgg sëñ Mamadou Amine foofu laa ko war a leeral man Sénégal. waaw sëñ bi li ma jaaxal mooy da nga ne li nga war a leeral ci réew mi yëpp. waaw da ngay bàyyi ba génn réew mi doo koo leeral wala da ngay bàyyi ba tiim réew mi doo ko mën a ñaanal réew mi. damay bàyyi ba tiim réew mi ndax li ko waral mooy Sénégal ay nit ñu dëgër bopp lañ. gis nga fii bu fi yàlla yónni woon ab yonente. waaw xam nga luñ koy wax. waaw da ngay dóor. wallaahi laasim. bu yàlla yónni woon yonente fii Sénégal moo tax di benn yonente wàcc fi. déedéet la ñuy bari 124 000. waaw amul benn yonente bu wàcc Sénégal. am na ñu Sonko yonente la de. fii ñoo gën a dëgër bopp. sëñ bi Sénégal nan dama ne la rek. Sénégal nan lañ mën a amee ku mel ni si Ahmadul Xadim. radiyallaahu taala anhu Xadim Rasul. Sénégal nan lañ mën a amee mag ñi am. am Sidi El Hadji Malick. am maanaam Cheikh Ibrahima Niass. am maanaam maam Limaamu Laay ponkal mu mag mii. am bokkunte am ñi am ñëpp. waaw ba tey maanaam ay nit ñuy weddi mag ñi def fi maanaam. am na jéggi nañ loolu waaye toog di leen saaga moo tax man bu ma génnee wax ci xam-xam. woo di ci alxuraan ak turu yàlla nit ñi weddi ma xam nga sunu émission bii mujjee def. waaw dama koo jëmale woon ci wàllu garab. wàllu gàncax. wàllu ba yaa ngi ma doon laaj sax ci mbirum fitis ak yu baree bari. ndax yooyu yëpp dafa yooyu xam nañ ko xamin woo xam ne jéggi na dayoo. waaw maa ngi waxaale foofu ne gis naa kilifa gu mag ci réew mii. waaw koo xam ne ku am coow la jamono jii. waaw sama yoon wii. waaw ma mujjee génn. demoon fi nga xam ne moom mooy Guinée Bissau. waaw ca côté dëkk yi naan ñëwoo ñàkkura ca Balanteya. waaw sëñ Mamadou Amine am na janaa bu mag bu soxora foofa boo xam ne. am na kilifa gu mag ci réew mi goo xam ne yóbbu nañ fa turam. laa ilaha illallah. yóbbu nañ fa turam. ci jalang ya. ca jalang ya.
te sama yoon wi. waaw vidéo yi sax na ko kii monté waale. waaw ñëpp gis ko. waaw coono yu méttee métti laa ca toggoo. am ay garab yu ma doon wut ak liggéey yoo xam ne dañ ko doon liggéey ci biiru dex. garab yoo xam ne ci ak garab yoo xam ne day sax ci wetu de yooyu lañ ci doon liggéey. waaw waaye fekk naa kilifa gu mag goo xam ne ñu ngi yóbbu turam ca balante ya. waaw ko xam balante yi. manoo de yi léegi ñu dëjal ko. du ma tudd turam fii nag ndax am na njaboot am lépp waaye insha allahu tabaraka wa taala danaa def loo man ngir nga dégganteeg moom. waaw loolu ñu laabi rek ko insha allah tabaraka wa taala ngir loola mën a fanko. say prédiction dañ koo ragal ndax luñ ñu mës a wax teg nañ ci suñu bët sëñ bi wàllum ubbeeku ku fi jaar xam ne defal nga ko lu kawe njortam waaye sëñ bi faju ñii dañoo feebar bëgg a faju te nee nga ci réew mi nañ la dajaleel ñi feebar ñëpp ñi nga xamante ni hôpital mënatu ci ñoom dara ñu indil la nga faj leen waaye sëñ bi wàllum néew kàttan nekk na feebar boo xamante ni hôpital du la faj waaye dalay calmer. waaw te sax sëriñ saa ngi dëbb garabi pharmacie yi di ko joxe. ci wàllu néew kàttan wallaahi lancim sëriñ saa ngi dëbb garabi pharmacie yi di ko jox ay magi juróom-ñaar fukki at di koy naan. sëñ bi tey ñëw nga jox leen secret bi seen séddi di dagg. lillahi wa rasuli képp ku leen di ñaanal ci néew kàttan jox leen sunguf wala liquide bu leen ko jël. mooy li ngeen bàyyi ci pharmacie yi rek. ab cëwëri laa ci jox ab cëwëri. waaw téere soo xam ne nii la toll. waaw nga takk ci sa geñoog ndigg. waaw sëy ba doyal la maam yow yaay bëgg a daanu tekki ko. te lii may wax nii. waaw mooy sirul bi mag ñi yoroon ba tax seen kër daawut gént man a ñeent jabar. waaw nga mën leen a am. ñëpp boole leen ci benn néeg. waaw ñu xëy suba ñëw laaj la dépasse nga ne leen dem leen jeexaati ji wala ngeen dem ca dagga ja lu ngeen fa te kenn du tëb kenn du yëngu lan moo tax fii nu tollu milliardaires yi mënuñoo yor kër. oh y'a problème. sëñ Mouhamadou Amine laaj ma ci nopp. waa ndax wàllu nopp li tax ma bëggoon koo tëjee sëñ bi lenn la nopp dama wër fu ne dégg façon nopp bu ne waaye bi ma dikkee cuq naa la ci nga am yow ma ci génneel am yoo xamante ni nangu woo mu génn mel na ni nopp yor nga ci yoo xamante ni secret bi kenn waru koo gis. waaw li tax ma ne la laaj ma ci. waaw biñ mujjee wax daa am loo ma laaj loo xam ne sëñ Mouhamadou Amine neexu ma mooy danga maa wax ne ma. waaw man jàppoon naa ne nopp Aliou Xànjar ji rek nga ciy liggéey. waaw. nga xam ne ñu bari moo tax daal tey nga bëgg ma cee jox. waaw génn say affaire yi maanaam ñu bari fi ne defe nañ ne. waaw maanaam Aliou Xànjar ji moom lu ko gën a gaaw ci nopp man fi ne yoruma ko fi mu ne ñu bari loolu lan defe. ak li nga liggéey ci Aliou Xànjar gi yëpp ba. wallaay naa si nga yow nga am ci lu la leer nañ ñi. waaw xam miracle yi ma def ci Aliou Xànjar nga xam ne jëraluma maanaam xëy suba ba ngoon jot. yenn waa rabbul kaxbati fii may waxee yow sax Aliou Xànjar ji banaa ko. sëñ bi loolu sañoo ko Aliou Xànjar gi moom lañ la xamee ci nopp sëñ bi. waa rabbul kaxbati noob laa jotuma ci tur yaay. juróom-ñeenti baat laa ciy liggéey baat yi dama koy wax ñëpp dégg ko hal-hala ahila say miixin wala jën kallin way la halakin hantalakin may la hantalakin may la ak xuddaam yi nga xam moom lay ànd rek tawkil ya loolu nag du ma ko leeral. képp koo xam ne ak ñaari turu nit ñi maanaam képp koo xam ne maa ngi lay liggéeyal. nga mën a am photo. waaw. ka nga bëgg a nopp ak sa photo yow parce que loolu xam-xam bu fa yàgg la ci musawwir lañ ko daan liggéey. ci xam-xam yi Banu Israayil yu njëkk yi la. waaw. nga am ko. ñaari photo yi. waaw la ma cee liggéey. waaw. jaawiya libaan sakar mustaka xóot ñeenti cuuraay yi. gannaaw loolu am nga ganaar gu góor fi moom réew mi loolu sax faaw ma dagg ko. li ma bëgg a wax mooy. maanaam sëñ bi xam nga li ma la doon wax ci fétiche ngi ñëwaat. waa maanaam loolu sax. mën nañ koo bañ a dugal ci fitis waaw waaye ala kulli xaal li ma ci bëgg a leeral te bëgg ko ci leeral mooy moom te ba loolu yëpp jàllee gone yaa ngi jël gaal gi di dem rek waaw moom it ñi mënta am xaalis te bëgg ko na ñëw ma dimbali leen te sëñ Tuubaa tax lillaahi wa rasuli ngir jëmmi yàlla ak yonente ak ñi bëgg a sàmm seen xaalis na ñëw ma dimbali leen ñi bëgg a sàmm seen xaalis jafe-jafe yi bari na ñu bari defe nañ ne réew mi day gën a naqari te fekk réew mi maanaam fi ne dana gën a neex insha allahu akbar man maa ngi liggéey loolu waaw ci kàttanu yàlla insha allahu tabaraka wa taala waaw réew mi bés buñ ko jëlee ci loxo yii mu nekk waaw ba ma teg ko ci loxo yu wóor waaw ci kàttanu sama borom insha allahu tabaraka wa taala waaw maanaam ñu bari ñu demoon danañ dugg si waat insha allah maa ngi dalal xelu gone yi Mouhamadou Amine ndeysaan Sénégal dana neex ndeysaan ci kàttanu yàlla waaye mbirum nopp boo gisee ma taxaw ci leeral ci waaw sëriñ su bari ñemeetuñ cee jëlug weexal ndax lan dañ koo mënut sëriñ su bari ñu ngi ciy laaju weexal ba pare dañuy dikk ci man ngir maanaam ma dimbali leen ci gone yu bari ñi ngi ci internet bi di wax
te noppeeguma ci ñoom ñu dem ci internet bi toog di wax ñu bari fii ci daara ji lañ jaar noppeeguma ci ñoom ñu noppi dem génn ci internet bi toog di wax sëriñ si nag ñi ngi wan nit ñi lu méttee métti kalaame yi bari na waaw waxoon naa ko danaa jug dal ci seen kaw bu baax a baax dalin wu am doole bañ xam ne métier mi ak dëgg la goo xam dañ ci daan fal dimb ci fal di daan ci folli sama borom mi bind asamaan si garanti ko bu waree fenk bu waree so bu nawetee mu tooy xipp bu nooree mu wow kongu baatin noonu la ko sàmmee mu des fi wërsëg lu koy yokk am na bu wér a wér am na loolu kuñ ko defal bu fekkoon kër ga nga nekk da nga koo luyee ñeent fukki fan bu dee jaay bu la neexee nga jënd ko liggéeyal nañ ko nit koo xam waxtaan nañ ci bi ñu bëgg a gàllu insha allahu tabaraka wa taala li nga xam ne moom mooy tamit mbirum samp mbirum fal mbirum folli noo ngi ciy liggéey loo xamante ne képp kun ko liggéeyal wala ñii nga xam ne ñoo nekk bitim réew bëgg ay këyit te mënuñu koo am maanaam ci gàttal dundinu doomu aadama lépp luy tax nit ki mën a stable Mouhamadul Amin am na fi noob mi jaaxal ñëpp sëriñ si di ci laaj ay weexam insister ci noob bi insister ci mënuñ cee def résultat jëraluma tëj sama buntu man billaahi li si laa ilaaha illa képp koo xam ne weddi nga nopp képp koo xam sa jëkkër dalaa wan ginnaaw gépp góor goo xam sa jabar dalaa wan ginnaaw képp koo xam da ngaa bëgg nit ci farata sa diggante ak moom ay kalbe ñàngaan am ca wa rabbul kahbati barke sëñ Saliou mi nga xam ne moo ma yar buñ ci jëflante maag yow bu fekkee da ngaa weddi woon xam-xam boo dikkee moom da nga ko gëm nit ñaa ngi dund ay gàllankoor ay jafe-jafe yu rëy ci seen yaram Mouhamadou Amine lii ma la wax ci sama jëm bopp man laa ko xamee Mouhamadou Amine man balaa maa ñaanal kenn sama bopp laa jëkk a ñaanal xool ko ci sa bopp ab sëriñ bu la ne da lay ñaanal nga am xaalis sa moom amul xaalis te boo dikkee di ko ñaan loo xaalis la lay laaj sant naa sama borom bu baax a baax ci sama jëmmi bopp ji loolu yéen man ngeen ci seere nee naa la wota yi sëriñ si di dawal lañ koy jëndee di ko tiitaroo moom laay jëndee man parfum ak yi may sotti ci sama yére ak cuuraay yi nga xam ne moom lay liggéeyee maa ngi sant sama borom baax waaye dama bëgg ñu bàyyi foowee gi ñuy foowee xam-xam kalaame gi bari na gone yaa ngi foowee ñaan yàlla te metti na ma mais xuma de déedéet waaye sëñ bi diggante màggal ak gàmmu ñëpp xam nañ ci sama déggante ak yow bari woon na lool demoon nga ba sax doon ma wax ci prédiction suñu diggante defoon nañ ko benn audio dugaloon ko ci internet bi daw na nga doon wax ne am na sëy wuy ñëw dina bari coow lool ne tuut Aïcha Rasoul diggante mag Aziz Ndiaye taxaw bi ñu waxee nga ne li ma gis laa wax waaye sëy bi dana bari coow waaw ala kulli haal loolu moom wax naa jeeg yow ci privé waaye man dafa am mbiri jàmbur yoo xam ne dafa demee noonu ala kulli haal di génn di ci wax ci mbedd mi di ko tas gënalu ma waaye comme réew mi dara umpiwut ñu ngi ciy wax bay wax ne soxnaam dafa tas ndax yu mel noonu ak ñàkkoon ko ñàkkoon yéegal loolu maa ngi ciy joxe laa biir goo xam ne yëmut ci moom waaye Sénégal gépp ñoo ko bokk yëmut ci moom Aziz Ndiaye waaw góor ñi nañ xaw a gën a am respect ci seen aawo yi ndeysaan xam ne ba dara doonagul dara ñoo àndoon ak ñoom doon leen muñal jigéen dafa matadi te it dafa doyadi te ala kulli xaal wax dëgg yàlla képp koo xam ne jural na la doom nga xam ne wërsëg bi la yàlla wërsëgale ci doom ci moom la ko jaarale wax dëgg yàlla muñal la amoo payam waaye jigéen tamit nañ gën a muñ te gën a góorgóorlu lu baax baax ndax li ma góor di kalaameeg jigéen moo ëpp li ma jigéen di kalaameeg góor moo tax ma xam ne jigéen ñi ñoo dàqatooñ fi ne bari na ay nit ñoo xam ne ña nga bitim réew doon labat soxna fii Sénégal sonn ci moom yóbbu ko bitim réew fayal comme njàngam mu dem ba gis ay buntam daal di leen di bàyyi définitivement am na ñoo xam dañuy dem ba tàqal leen ak seenu njaboot ñuy xaaj seen alal di leen ko jox ñu ciy toggoo coono yu bëree bëri kaa bu mel noonu moom waxoon naa ko daaw dinaa ko waxaat ren képp koo xam ne jigéen def na la lu mel noonu ba nga dikk kalaamee maa moom dima ci ñaan loog yu kenn xamut balaa ma la caa ñaanal ak dara damay duma ndaw si ba pare ci bëri dafa am loolu moom la amee dara lu dul reewandi da ngay duma ndaw si ba pare da ko xëcc dañ koy duma ba pare soog koo delloowaat borom këram dafa am loolu réew dong la man ngaa nekk fii Sénégal di jàng mënoo fay ñu lay kiyal nga yéeg ko daanu ba université jën defal la visa yóbbu la bitim réew ki la koy defal am na mag ju góor am mag ju jigéen am rakk ju góor am rakk ju jigéen dégg nga teggi fi ñëpp jël teggi fi ñëpp waaye góor ñi kenn da leen a yëg fi mu ne lii ëpp ci ñi sonn ci jigéen coono bi mel noonu fi mu toll nii la leen war ci seen way juri jigéen la ci ëpp defuñu ko ndeysaan waaye nag man danaa leen dogal ngànt ndax sama borom moo am nu bindee diggante góor ak jigéen waaye ñii def loolu nañ ko baaxut ñii def loolu nañ ko bàyyi baaxut nañ ko bàyyi kat maanaam sëriñ si ak jigéen ñi ñi ngi wan moodu moodu yi lu metti ndeysaan
te lu ma méttee métti la. waaw chaque jour nga bari na moodu bu daanu wala faatu bu daanu. waaw ab sëriñ a ko daaneel. bari na moodu bu daanu. jigéen a ko daaneel te jigéen ja mi ngi fii Sénégal. fa ñuy mujjee ak ñoom mooy pièce leen am seeni vidéo. dégg nga. waaw jox ko waa jooju ñu tasaare ko. waaw seeni xawra nekk ci biti. seen àddina daal di yàqu. laqtu leen ci alxuraan ak tur yàlla ba ku dal ci seen jëmm du ko nettali loolu laa leen di laaj. macha allah waaye élection 2024 dafa am. waaw suñ dernière émission waxoon nga ci Ousmane Sonko ñu yegg si nag. mooy Ousmane Sonko mën naa doon candidat 2024. waaw loolu waxoon naa ko. waaw waaw. maanaam. te ba nga koy wax nag dafa mel ni naqari woon naa gëm lool sax. waaw ndax tolluwaay yi moo ko sababoon. waaw waaye nag Sonko bum naa ko. ndëgg sërëx yaa ngi ci kanamam ba tey. ba léegi. xanaa xamoon ne Sonko wóoruloon na sax dugg kaso. joxe woon naa ci ay sarax ay tegtal yoo xamante ne waaye ñi koy jàppale ba tey. nañ xam ne fii la fii nu toll nii la gën a yitti woon ndimbal ak ko jàppale. moom Ousmane Sonko. mbubbam mañ jëloon ca yoonu Ziguinchor képp def nañ ca loo xamante ne ci baatin. waaw. maanaam bu koy ñooñam xamoon maanaam duñ yendal duñ fanaanal ngir fexe maanaam loolu dañee. Momadou Amine Sénégal mooy deuxième réew mi gën a mystique ci àdduna te Sénégal réew mu mystique la Momadou Amine. la ilaha illallah. réew mu mystique la. maanaam mooy deuxième réew mi gën a mystique ci Afrique. waaw. di troisième réew mi gën a mystique ci àddina Sénégal maanaam Bénin ak Israël képp ñoo ko gën a mystique. la ilaha illallah waaye sëñ bi Amadou Ba. élection 2024 dafa ñëw Macky Sall jiital ko. te ba léegi gisuñ mu def benn pas moom tamit Amadou Ba ñu bëri nag jàpp nañ ni Macky Sall da koo teg nii rek comme pot de fleur. waaw Amadou Ba moom wax dëgg yàlla daal liñ gis ci moom daal yaakaarul moom wax dëgg yàlla. moom Amadou waaw. moom xanaa maam ndimbal daal laaj na ndimbal bu baax a baax daal insha allah tabaraka taala man na woowuma kenn damaa wax ne ñii sàkku réew mi. waaw képp ku ci jiitu fii insha allahu tabaraka taala. waaw. ndax ni ma leeree ni ki wër a jël réew mi bu bëggee ñëw ci man du ko man noonu la ma leeree ne te ci téere bi yàlla bii laa ci jël seede. waaw ab jullit laa yàlla laa gëm. waaw. sëñ Saliou ma yar. waaw def ci man li ne ci man lépp. ndeysaan. mboolem ñiy sàkku réew mi ku ci dox. waaw njëkk a dox ba yegg ci man. waaw danaa ko wax juróomi mbir yooyu bu ko defee. waaw. sa borom sàkkul dogal bu jugee ci yàlla képp moo ko mën a teree jël réew mi. te képp kuy ñëw ci man day fekk sa borom dogal na ko ci man insha allah. ndeysaan. Adji Sarr fan yee dafa doon mel luy waaj lu bëgg a xaru ñu bëri nag nee nañ est-ce que du dafa am liñ ko doon ñaanal wala àqu sénégalais yi commencé dal ci kawam ba élection 2024 mën na ko fay bañ a fekk moom. waaw Adji Sarr moom. amut àq sénégalais xaroo yooyu. waaw buñ ni Adji Sarr da doon xaru loolu lu normal parce que Adji Sarr mi ngi ci mbugal fi may waxee yow nii. waaw nit ku ne ci mbugal bu xaroo daanaka. la ilaha illallah. moom daal maanaam dafa am souffrance yu muy dund yu kenn xamagul. yu métte may loolu Mouhamadou Amine ku la ko waxul sax war nga koo xam waaye xam nga mbirum Adji Sarr ak yu mel noonu. waaw. maanaam man Ousmane Sonko laay wax. Ousmane Sonko laay wax nit ñi ñëpp jàppee ne fi mu ne nii espoir am dafa baax. nañ jugaat buñ naagu de. waaw buñ naagu de. ci mbiri Sonko waaw buñ naagu mukk. ndëgg sërëx yaa ngi fi. buñ naagu de ndëgg sërëx yaa ngi fi bu baax a baax a baax a baax. lii wolof di wax naan bu yoon jeexul waa xusil du jeex. waaw lii nit ñëpp jàpp ne ndimbal la ci moom sax fi ne pexe la. moom bàyyi génn ko bàyyi mujj maanaam Mamadou Amine. dafa am yooyu yi lay kiiraay yi lay yiir. waaw ba doo ko mën a bët wax ko. waaw te Sénégal day réew mu naqaree waxee. ndeysaan ay nit ñu dëgër bopp ñu mën a leen kaar ñoo fi ne. waaye ala kulli xaal xam-xam am na. waaw ñaan yàlla am na. waaw ñi ma gën a yittewoo. mooy ñi ñaan lu ba sonn defe ne ñaan yàlla amatul. waaw sëriñ si wan leen lu metti sëriñ si dañoo séddale ko ci ay xeet am na ñoo xam ne xamuñu dara. am na ñoo xam ne xam nañu su fay seen xam-xam yi gudd. am na ñoo xam ne am nañ xam-xam mën nañoo ñaanal nit mu nangu waaye sonn ca coono ba ca wër ba ca war. moom lañ nanguwut. waaw buñ enquêté man nag ñett ñii ma la wax duma ci kenn. li may am kii moom ko may. alxuraan waaw. wallaahi maa fi. sëñ bi dama bëgg ñu daaneel ko Ama Baldé Modou Lô. ma làmb ji nag moom sëñ Mouhamadou Amine. waaw. maa ngi tuub ba baneen yoon waxoon naa la daal ne la ca jamonoy contrat ba ne la ñaari mbëri. waaw. am ma ci kook bu jéggee fiiri bi
dem bu jéggee ndox mi waaw di dem Gàmbi kenn mënu koo tee daanu yàlla def na ne wuuma moom ci boppam waaye ku ko jigee woon ma ba ma wax ko yoon wa muy jaar insha allah tabaraka wa taala waaye xëy na jumbut danañ ci wax ci jeneen yoon waaye daal ñu xam ne làmb ju bari coow la te bari musiba waaw làmb la joo xam ku ciy dem daal na ngay dégg sarax làmb la joo xam ne kay moom daal bari na musiba daal bari na tar loolu ndax làmb ji daa bari lum làmboo li wundu làmb ji mooy li ma wax Sénégal li tax riir gi di bari maanaam mbir dañ dul xam cosaan la nekk ci biir dëgg-dëgg saa yi si nii rek la ñuy xam baax léegi nag comme sama borom may na ma lu ma gis mën a xam dëggantaan la lu nekk ca biir moo tax waaw macha allah waaw sëñ bi looy tàggatoowe li may tàggatoowee mooy ñaanal réewum fi nga xam ne moom mooy Palestine ndeysaan ak seen noonu ya nga xamante ne maanaam ñoom lañ nekkal jamono ji ñu leen di sonal di leen torturer di leen teg lu métti di wax ne mboolem réew yi islaam yi mboolem njiital réew yi jullit yi waaw kenn wurutoon ne yendal wala ñu fanaanal seen mbokki jullit lañ jàpp fee ca Palestine di leen teg lu metti ci ñoo xam ne tuuñuñ waaye dañ leen a tooñ Arabie Saoudite na jug na jug waaw mooy réew mi gën a bàyyi xel ci lislaam ñëpp di daw jëm fa waaw na jug waaw te bàyyi nekk gi mu nekk ci ginnaaw Israël ak Amérique dégg nga waaw dëggu dafa baax te am solo dëgg la Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mënta dëkk foofu daj lim daj ci lislaam lépp ñuy sonal réewum jullit ba pare ñuy kii njiital réew mii bu dee ne ab jullit la Macky Sall war naa naqalu lii di xew ci réew yee waaw dégg nga wax ji bu baax solidarité leen bu baax a baax a baax massa fajut ab góom waaye dalal na xel waaw mboolem réew jullit yëpp ak nit diine yëpp tamit nga xam ne bañ na ko ba ay kilifa yi diine lañ leen di wax liñ doon diine def leen ko nañ xam ne lii lee am Palestine day jëkkut jaaduwut lee Israël di def Palestine te xam ne ci bakkanam képp la ko teg jëkkut jaaduwut insha allahu tabaraka wa taala danaa joxe ay dog waaw ñu ngi koy xaar ndax fan yi ci daara ji moom bis bu yàlla sàkk ñoo ngi sikkar ay lim bi jàng ci alxuraan lu bari ak xasida waaye bëgg naa ñëpp jug ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ñaan national ñaan bu baax a baax waaw taysiir bi nga xamante ne moom la Seydi Alhaaji Malick def nga xam ne dafa jël sayfi yu bu am doole boobu way ko waaw mu nekk mooy alhamdulillahi di taysiir yàllaahu ak sindiidi ba nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa way sayfi yu mu nekk yàllaahu bil Mustafa sindiidi yàllaahu ñaari xasida yi maa ngi ciy jox ndigal ñëpp ku ko mën di jàng suba ak ngoon ñaan suñ borom mu dammutee waaw yéefari Israël yi moxañe leen may Palestine jàmm ndam ci seen kaw ni nga xam ne noonu la ko Baye Niass daan ñaanee insha allah tabaraka wa taala loolu mooy samay tàggatoo macha allah di ñaan ci réew mi jàmm di wax sëriñ si ne leen ñi nga xam ne am nañ xam-xam nañ dimbali ni te yàlla tax waaw ñi seen aliwo yëggagut nañ dem jàngi waaw nañ dem jàngi du sarax yi ñu leen di jox ñu koy lekk nañ ko ba sarax saa bu ko nit xësee génne lu mu ci yéene rek wàcc na ku ko lekk ku ko waroon a génne ba pare téye ko mu yem ci yow wallahi nasim lu ca nit ki doon dàq ci sa jëmm ji la jëm si riba képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyee booy dekk ëllëg yowmal xiyam xar kanam bu ñuul kukku ngay dekkee te bàmmeel lu xat la dara xëyu fa nañ gën a laqatu ci alxuraan ak turu yàlla sëriñ si nañ ñeme jotaayu turu yàlla yi ñeme jotaayu xalwatu yi buñ ko defee rek insha allah danañ mën a def résultat ci kàttanug yàlla ci kàttanug yàlla lañ janoo woon ak moom waxtaan ak moom mu nekkoon waxtaan woo xamante ni yàggoon nañ koo topp comme ni ngeen ñu ko daan digalee nañu ku def ba ñu gis ko rek nañu ko vaar ñu bëggoon koo vaar waxtaan ak moom ci li mu waxoon tamu yegg si waaye boobu ba léegi tey la ko suñu borom dogal ñu nekkoon ak Serigne Al Mokhtar Sylla di borom xam-xam di nitu yàlla di ñaankatu yàlla fajkatu aajo jaajëfal leen jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission jërë ngeen jëf